asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi waaye rawatina mbokk yi nga xamante ni yéen ànd ak ñun ci chaîne YouTube bii di Daaray Xasida ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bal xaq di leen baalu di ñaanal suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul am yàlla yàggal ko fi yàggal taxawaayam ba lépp lu mun naan liggéeyal ko lislaam yàlla def ko mu mottali ko ci barkeb borom Tuuba mbokk yi comme nañ leen ko waxee woon ci suñu vidéo démb bi waxoon nañ dañu bëgg a tàmbali ci chaîne bii nga xamante ni mooy Daaray Xasida njàngaleem xasida njàngaleem xasida bi nag ni muy tàmbalee mooy dañuy jël xasida bi ñu war a buñ jël bu nekk dañ ci jël ay lu mat ñetti bayit wala ñeenti bayit wala ñaari bayit di ko wax pour ñi nga xamante ni bëgg nañ jàng xasida waaye kat seen ij yi demeewul noonu bu ko defee ñoom ñu mën ko dégg mën ko jàpp mën ko mokkal bu ko defee bu ñu bëggee jàng xasida gi ñu bëgg jàng comme ñëpp. kon mbokk yi loolu lañ leen waxoon démb xasida ak Sindiidi la ñuy tàmbalee bu ko defee ñu daal ñëw ci téere bi ñu xool comme nañu ko gisee xasida gi mi ngi tudd As-Sindiidi sën bi mi ngi tàmbalee bismillahi rrahmani rrahim bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama teg ci yallaahu bil mustafa sindiidi yallaahu wa bi xaliilika ibrahima yallaahu wa bi xaliilika ibrahima yallaahu wa bi kalimika muusa saalihin xadirin wa bi kalimika muusa saalihin xadirin wa bi shuaybin wa ismaila yallaahu wa bi shuaybin wa ismaila yallaahu kon bu ko defee nañ yem foofu ba suba ñu àggalil des bu ko defee ñu jaaraat bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama yallaahu bil mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika ibrahima yallaahu bil mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika ibrahima yallaahu wa bi kalimika muusa saalihin qadirin wa bi shuaybin wa ismaila yallaahu wa bi kalimika muusa saalihin qadirin wa bi shuaybin wa ismaila yallaahu kon mbokk yi bu ko defee fii la ñuy yem ba suba ñu àggalee li si topp incha allah rabbi lépp loo xamante ni wax nañ ko mu jub ñu xam ni yàlla la waaye tamit lépp loo xamante ni wax nañ ko mu dëgg ñu xam ni matarik doomu aadama la bëgguñu lu dul in uridu illa al islaaha mastata'tum yéwénal dong baaxal dong leen si jublu kon mbokk di leen jëg daje ba suba incha allah rabbi ci beneen leçon di la wax ne bu dee abonné ko nga abonné chaîne YouTube Daaray Xasida bu ko defee tamit nga partage waaye tamit aimé vidéo yi waaye tamit commentaire vidéo yi mooy tax ñu xam ne yéen a nga rafetlu liggéey bi jërë ngeen jëf